أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki ànd ak ñun ci waxtaan wi ñu tuddee fàttali bés di fàttali wante comme ni ñu ko yàlla sante tabaraka wa taala ñuy fàttali wante rek fii ci suñu chaîne bi di Akwaba TV di wax ñëpp rek nañu abonné ngir dimbale l'islam mu gën a jëm ca kanam incha allah jël saar suñu fàttali bés bi ñu jagleel fan yi nga xam ne yëpp alquran rek la ndax weer wi weeru alquran la su ko defee ñu nafaraat alquran wala di ci nafaraat tuuti ba kenn ku ne rek fa nga ci yemoon nga yëg ne am na lu dolleeku ci weer wi balaa muy jeex ndax yonent bi alayhi salaatu salaam lam jàngale woon ne képp koo xam ne ñett yii am nga ko te góorgóorloo ci ba am ci ngërëmal yàlla yow sa mbir jéggi na dayoo te mooy fexe ba fekkee oote yonent bi alayhi salaatu wasalaam te toppoo ko ba amee ca njëgalu yàlla yow sa mbir jéggi na dayoo kenn mënta lay sa mbir dundandoor ak sa ñaari waajur wala kenn sa ñaari waajur te fexoo ba làq ngërëmam yow sa mbir jéggi na dayoo kenn mënta defar sa mbir bi ci des mu ne jullit boo xam ne weeru koor fekk na ko mu wér te góorgóorluwut ba am ci biiru weeru koor yi loo xam ne dinañ ci mën a bàyyi ay bakkaaram ba defar diggante mook boromam ba mu dajeeg boromam am ngërëmal boromam yonent bi ne ñett ñi pexe amu ci ñoom seen mbir dafa jéggi dayoo yal nañu ci yàlla musal moo tax ci alxuraan ji ñu nekk ci sooratu nisaa yàlla day wax ne wa man yuti allaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa sadaqallahu alazim yàlla dafa wax ne ci sooratu nisaa ne képp ñi nga xam ne topp nañ yàlla wala képp wala ñépp ñi nga xam ne topp nañ yàlla ak ab yonentam ñu ne mu ne ñooñu de ñoo yeeyoo xewali borom bi ànd ak ñam ak xewal te pourtant bët bu set ci fatiha yaa ngi naan yàlla boole maag ma bokk ci yoon wi nga xam ne alladina an'amta alayhim xayril maxdubi kon weeru koor ñëw na góorgóorlul ci nafaraat alquran di ko jàng waaye di def tadabbur bi ndax alquran ci boobu mooy naan moo ñuy posé question naan afala yatadabburuuna alquran am ala qulubihim aqfaluha ndax mu gaa yi bu ñuy jàng alquran dañ ko dul settantal wala seen xol yi dafa muuru ba lumière alquran mënu ci dugg bokk yi yàlla ne fa ulaika maa alladina ñi nga xam ne dañoo topp yàlla ci alquran li mu santaane topp Seydina Muhammad ci sunnam li mu teg yàlla dafa jël garanti bu rëy ne fa ulaika ñii de maa alladina an'ama Allahu alayhim ci barran laa leen di boole ñi nga xam ne xewal naa leen ba ñu nekk ay nabi mooy ko xam ne yàlla solo na ko waaye yónnuñ ko ci xeet bokk fan ci siddiqiina yi Aboubacar Siddiq mooy seen njiit wa shuhada sayyidu shuhada mooy Hamza mooy bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñi nga xam ne dañoo daanu ci xeexul islaam ci jihad fi sabilillah wa saalihiina mooy ñi baax te
Ibrahima de yàlla ba mu koy tagg yam ko taggee bokk na ci ne Ibrahima Salih te Ibrahima xalilullah la alayhi salaatu wassalaam. nee na melo yii nag fexe ba bokk ci rang bii muy siddiqiine yi nabiyiine yi shuhadaa yi saalihiine yi yàlla ne ulaayika ñii de xasuna rafiqa wa xasuna ñoo gën a rafet rafiqan ci yëkkatiku ci kandandoo ulaayika gaay ñii xam ne dañoo teg seen tànk topp njàngale yàlla njàngale mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. loolu li la koy may du dara mbokk mi mooy lu mooy nga jéem a gëstu alquran. gis nga garam place yi lu jar a moytu la ndax alquran dana ci wax fan yi ñëw amaat na danañ ci yegg. garam place nag tey mën nga noog tekki toog sa néeg nekk ci garam place mën nga nekk sa néeg toog ci garam place loo ciy nekkee mooy sa téléphone yaa ngi ci néeg bi yaa ngi participer ci débat yoo xam ne futilité kese la amul benn njëriñ. maa ngi ci bàyyiloo sama xel sama bopp di leen ci bàyyiloo xel. weeru profité téléphone bi nga yore am na ci peut-être loo xam ne war na la mën a jëriñ ndax am na téléphone yoo xam ne ñu ci téléchargé kaamil nga ciy jàng alxuraan ay waxtaanu diina ila axirin waane faat sa waxtu ci lu ko jarul te waxtu dafa cher temps dafa cher boo ko sànkee ci lu ko jarul rek fan yu néew di nga ko réccu ndax mën gi tax nga koy sànk mën gi saxul wér gi tax nga koy sànk wér gi saxul lu ci ne rek luñ la abal la te am na luñ la ciy xaar te kiraaman kaatibiina ñu ngi yow di déglu di bind dara du leen rëcc li ngay wax ak li ngay def kon nañu góorgóorlu bu baax dundi gi yàggul te dañuy rendre compte ndax ci mission lañ nekk pour bu set ñu wax dañuy rendre compte ndax ci mission lañ nekk kon nañu góorgóorlu bu baax li ki gën a reelu mooy ki mat majeur jàppee boppam jeune kooku moo gën a reelu am na lu ko réer je suis jeune laa ba tey borom lax dari de noonu na kii wax naan damay xaar rek ba yàlla gindi ma mu ne foofu min alaamati shaqa loolu dafa bokk ci mandargam ñàkk a nar a texe yàlla nañ ci yàlla musal kon da ngay góorgóorlu tey bi nga nekk démb passé na tey nga ne suba xamoo nu muy ñëwee kon nañ ci góorgóorlu bu baax ci weer yi ñu nekk weeru daaw bi am na ñu fi fekk weeru ren bi am na ñu fi fekkul laa bëgg wax déwén am na ñu fi dul fekk yàlla nañ ci bokk nag ñun ci ñi nga xam ne ñu fiy fekk bàyyi leen fi ay weer loolu la ñuy ñaan yàlla waaye ala kulli yàlla xadrun min allah dogalu yàlla la bakkan yi ñëw noonu la ñuy demee comme nag ñun xamuñ dara ci suba tey jii ñu nekk nañ ci góorgóorlu su ko defee ñu góorgóorlu bu baax yàlla day wax ne zalika fadlun min allah wa kafa billahi alima nee na góorgóorlu nag ba teg sa tànk ci njàngalem yàlla ci santaane yàlla njàngalem yonent bi ne le loolu ngëneelu yàlla bu rëy la yàlla nag xam pur yàlla moo ko def dara fayu ko dara échappé ko dara lëntu ko du laajte dara kenn xamula ko tus alimul xabir la li nëbb lépp xam na ko wa shahada li feeñ yëpp amul kumpaam subhanahu wa taala kon nag ñuy góorgóorlu ci bu baax alquran daal weer wii kenn ku ne ci ñun na ci gën a góorgóorlu bu baax ñàngalim yonent bi nañ ci gën a góorgóorlu mag moo mën a topp lii rek la tegoon tànkam mag moo mën a topp lii rek la digal amul leneen ndax mel na mbaax moo am yàlla moo ko moom mooy barru tawaabu rahim subhanahu wa taala sayyidina muhammadin alayhi salaatu wasalaam la ko yenke wala ñëpp nag ci moom lañ tànqe moom sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax moom mooy xaasim mooy séddale kenn ku de sa cër kon mag moo mën a topp rek lim la digal mooy alquranu karim kon li ñuy def rek mooy fàttali wante yàlla defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. seen naafila bés bii di
juróom-ñaari li fan tey du ma wax fukki fan ak nangam juróom-ñaari li fan ndeysaan dina nekk juróom-benni raka ci ñetti sëlmal raka bu ne da nga ciy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun gannaaw boo jàngee fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon teg ci qul huwallahu ahadun juróom-ñaari yoon ma baamu ko rakk bu ne da ngay jàng fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon teg ci qul huwallahu ahadun juróom-ñaari yoon Seydina Ali karamallahu wajh nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp xam ne def nga ñaan gii wala naafile gii yàlla dina ko jox yool ba mu joxoon Seydina Ibrahim te mooy yàlla dina la bëggal boppam Ibrahima yàllaa ko bëggaloon boppam mu bëgg yàlla nattu ko fayee ko bëgg ko tabaraka wa taala may mu am xarito yàlla nañu ko yàlla defal waaw boo paree nag ci naafile gi nga zikar turu yàlla wi ñuy wax yaa xafuuru téeméeri yoon yàlla defal ñu njëgal salaamaaleykum wa rahmatullah